Ousmane Sonko jamono yàgg naan mooy bi mu ne almet bi ma soxla woon alors que la mu doon wax ak lii am na ñaar dafa waxoon almet bi ma soxla woon pour taal dëkk bi jot naa si ñu dagg ko am na beneen bu mu waxoon Kër Massar suma jumul xaw ma parcelle bu mu naan képp ku dee sa yaay juraat donte nag loolu duñ si yegg pourtant tegaat na si donte loolu duñ si yegg donte wax jooju sax mais boo tegee donte mu si yegg au moins bokkul ak nga dagg wax ji donc tey damay appeler waa Pastef parce que tey ñoo yor nguur gi ñoo yor pouvoir bi tey suñuy ñaax wala suñuy sensibiliser c'est à eux ñoom la ñuy waxal parce que tey ñoo yor ndombal tàkk ku boot bukki nag xaj baw la ku jiitu ñu naan la sa taat yi rëy mais malheureusement ñu gis ay des responsables de Pastef ku saaga Ousmane Sonko saaga leen ko ci biir université ñu gis ay nit ci biir Pastef des responsables de Pastef c'est que boo jàngatee c'est du factuel les démarches de ce régime ils n'ont qu'à revenir à la raison gis nañu Bassirou Kébé di naan on doit même avoir un ministre de la propagande te loolu wax dëgg yàlla état bu démocrate du ko am gis nañu aussi benn site bu nu tijjil Pastef automatiquement parce que nee nañu duñ fa invité nit bu nga xamante ni waxal Ousmane lu ban ñu diire la ana général te pourtant ñu ngi veillé ci ñëpp ñu ngi sanctionné yow li ngeen nekkee journaliste Trace 221 loolu ngeen amee droit tey Abass Fall en tant que maire de Dakar ñëw seet si leen bu dee am na convention wala loo leen fa mën a am mu jox leen ko Waly Diouf Bodiang lu mu dalee sànkam dem si ñooñu yow sénégalais nga pourtant yaa ngi daan sa doole am na ñu bëri tey ñu ngi si waxukaay bi mun ñu la wax ban entreprise lu nekkoon tey wax googu noonu moo leen di fay kon ñoom ñooy wax toog muy dox am na ñu bëri ñi nga xamante ni je prends l'exemple de Kairé que je respecte beaucoup en tant qu'être humain wax dëgg yàlla dama koy déglu jox naa ko cëram jox naa ko wàccuwaayam lu mu gëm mi ngi ci dama koy féliciter nit ki moom li nga gëm nekk ci mais il était conducteur de bus transport tey dëgg gis toog muy dawal bus mi ngi ci leneen nangul ko muy daan dooleem lu moom lu muy waxee noonu di défendre Ousmane Sonko di ci am dara bu dee am na keneen kuy wax safaan ga di ci am dara nanga ka nangul mais yéen ku wax leen ne Ousmane Sonko rek am na ñu koy jox te yow mii di wax lu baax si Ousmane Sonko xanaa Ousmane Sonko da lay jox c'est que il faut que ñu bàyyi esprit tordu yooyu noonu respecter ku nekk li nga engagé wu principe yi nga xamante gëm nga man képp ku dul encagoulé kuy laqatu ci par exemple nga nekk journaliste nga ni man journaliste la te bokk ma maam passé am na kenn ku dugg salaamaaleykum allo salaamaaleykum alors on dirait que allo salaamaaleykum xam naa daa jëlaat beneen appel peut-être man daal loolu laa am li may ci wax nanu pacifié waat espace bi ñu xam ni moom suñu culture bi suñu kilifa diine mun ñu leen séddoo gàmmu bu amee suba allo salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi man la Mariama Sarr Mariama Sarr waaw ñu ngi lay déglu man maa duggoon sànq mais fekk woon ma Sarr waay si maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay Mariama di rafetlu lool seen waxtaan bi ma doon indi sama intervention ba par rapport ak ñun li ñuy dund au comportement ak DG Waly Diouf Bodiang mois de juin passé Waly Diouf dafa 2024 bi mu ñëw en 2024 waaw bi mu ñëw dafa ne ñu gis si personnel seen fonction du port dafa bëri donc lan lay def day def audit moo lancé appel d'offre bi mu lancé appel d'offre bi jeexul sax may dugg si moom ak yooyu mais jusqu'à mon jour audit boobu rapport d'audit ba koy jébbal mu bindaale en même temps benn la ci wax sànq Boubacar comme quoi que contrat bu jeexee na kër ba tey jii nii wax du ba waxuñu dara ay système lay jël ak une personne yoo xam ay père de famille ay ñu nekk ci famille man mii di wax ak yow man wax saa maa ngi dugg port en 2005 postulé ñu jël ma port 2005 ah 2019 dem ñu yóbbu ma affaire contrat bi waaw Mariama bu fekkee mën nga Mariama waaw bu fekkee mën nga kii tuuti pour kii bi ñu mën a dégg bu baax quoi parce que li ngay wax dafa xaw a am écho ñu mën ko dégg
pour nga bu fekkee da nga def téléphone bi haut-parleur nga dindi ko nga wax ci noonu. waaw baax na. pour mu gën a leer quoi. waaw léegi tey. voilà tey pont autonome de Dakar ñu nekk fa. tey nekk ay père de famille mère de famille. Waly Diouf Bodiang ñëw ne day def audit benn rapport d'audit bi ba tey mënuñu koo génneel ñun ñu dàq joxuñu suñu certificat de travail defuñu dara ñu ngi toog suñu kër yoroon suñu njaboot man personnellement sama doom yi dañ doon jàng man maa leen doon fayal dañu arrêté seen jàng sama benn doom bu góor bi dama ne ko comme nii la damay génn sama néeg bi ma nekkoon au niveau de Dakar ma ñibbi si Mbour yow ma yóbbu la armée xale bi xam nga la doon def cybercriminalité la doon def nekk 3e année. nekk 3e année man maa nekk la sama wasa. waaw ma ne obligé arrêté jàngam. ñu ngi lay masaw bu baax. waaw ñu doomu jigéen dafa feebar 3 mois ya ngi ne awuma lu ma fa yóbbu ba kat xam na si dara. ñu ngi lay masaw bu baax a baax. alors boobu ñu foog ne Pastef lay waxal parce que Massar moomu mu ngi représenté le parti ñi nga xam ne 30 000 familles yi ñu dàq famille bu ci nekk am na ñu nekkoon si ginnaaw plus de 10 personnes man si ci kër liggéeyatul dafa retraité tey ñu ngi xaar élection yi dinañ ñëw ñu ngi jël suñu carte di toog di xaar ba élection yi ñëw ñun ñoo leen fal man je suis patriote man sama carte Ousmane Sonko moo ko signé sama carte patriote à travers tout le monde ku nekk yónnee nañ ko Waly Diouf Bodiang sama carte pour me reprendre sama liggéey. alors mais Waly Diouf Bodiang ne ñett te pourtant mu ngi dugal ay mbokkam mu ngi dugal ay famille jabaram ay est-ce que ñooñu gën nañ ñoom ñoo liggéey bi ñu doon liggéey foofu est-ce que loolu jaadu na te ki nga xam ne dafa waxuma sax li ma nekk en tant que patriote mais les autres man dama daw au niveau du port amul lu ma fa deful pour rek ñu gagner les élections mais tey je suis la perdante est-ce que loolu rafet na tey sama njaboot gi toog te Waly Diouf Bodiang moo ñu ko teg jërëjëf Mariama metti na lool wax dëgg yàlla madame Mariama Sarr jërëjëf metti na lool mais tamit bon ñu xam ni rek voilà yàlla am na te lépp itam dina daal di am changement te itam am nañu yaakaar ni kàddu yi nga xam ne si ni moom nga yëkkati ba tur xéewal dina yegg feneen ak feneen ba ñu ñëw daal di la ci jàppale ba nga xam ne si ni lépp tamit dina daal di am voilà nga delluwaat ci situation yi nga nekkoon Massar dégg nga metti na lool moom tamit mu ngi nekkoon ci ay situation ay doomam yi doon jàng pour mu continuer sax voilà mu mujjee doon loo xam si ni voilà lu metti la mais bon. waaw man nag dafa am loo xamante ni. vraiment li may bokk Pastef. dafa am ñaari côté yu may dox.